Salam alaikum à tout le monde. Ñu ngi leen di nuyu. Je suis avec Anta Babacar. Salam alaikum tout le monde. Ñu ngi contourner actuellement pour dem à Bakel. On est actuellement sur la route. Jakarta moo ñu jiital nii et on va aller à Bakel. On le dit et on le répète, on va aller à Bakel. Inch'Allah rabbi. Ñu ngi ci yoon bi ut nañu yoon boo xamante ne am nañu yaakaar ne xanaa duñ ñu fekk ba ci digg àll bi di ñu arrêté waat ñun suñu objectif mooy yegg Bakel dem fekk ci les sinistrés wax ak ñoom massawu leen yóbbu suñuy vivre te dinañ def lépp lu ñu mën suñu kéemtulaay kattan ba nga xam dinañ yegg fi nga xamante ne foofu la ndox bi nekk inch'Allah rabbi. Alors il faut comprendre que ñun ba ñuy ñëw fii le président était à Kédougou. ñun ba ñuy ñëw bañ ko décider programme bi président sa programmé wul lan moo tax ñu war a ñëw parce que y a des sénégalais yoo xamante ne ñu ngi dëkk Sénégal comme ñun nekk ci ay jafe-jafe ñu nekk situation bu catastrophique situation boo xamante ne au moins soxla nañ empathie sénégalais yi wan leen ne yéen lii ngeen nekk xam nañ ko te dinañ leen ci jàppale ñu dajale as néew lu ñu am ne dañuy ñëw indi leen ay vivres. ba ñuy ñëwuñu pour fekkee président wala pour ñëw taxaw fu président nekk Bakel pour ñu ko xamul du kër du quartier Bakel ville la maanaam tey sinistre bi mu ngi nekk sur 1000 hectares ñun fu ñuy dem bokkul ak dara fu président di dem donc ñun ba ñuy ñëw loolu moo ñu indi pour ñu soutenir suñu nit jàppale leen am solidarité si ñoom 4 heures du matin lañ jógee Dakar 4 heures du matin on est venu ñu arrêté ñu dañoo jël ay sénégalais teg ko ci digganteeg yeneen sénégalais parce que tey c'est inadmissible musuñu xalaat lii ci àdduna ñu mën a jël ay sénégalais teg leen ci diggante yeneen sénégalais pour mu mën a am empathie maanaam tey dafa mel ni sa nit bu am dara am xew wala musiba dal ko nga dem pour jaale ko wala nga dem pour masawu ko loolu mooy Sénégal loolu lañ xam ñu ne ñu doo leen ko fi defee baare yoon bi fuñ ñu baare c'est à plusieurs kilomètres de Bakel. ñu ngi nii actuellement on fait le ñu ngi jël nañ Jakarta bu ñu jiital on est en train tey jii nii di def di dugg ci àll bi pour dem Bakel parce que kenn duñu teree dem Bakel kenn mënuñoo teree jóge ci dëkk dem ci dëkk président bañ fay dem président mu ngi Kédougou encore une fois xanaa suñu paree fi suñu demee Dakar dañu naan président mu ngi Dakar foofu la dëkk dootu leen dugg Dakar mais c'est quoi ce pays ban pays la ñu hérité c'est quoi cette affaire lan moo tax tey ñu mën a jël des mesures comme ça qui sont des mesures yoo xamante ne suñu droit individuel la ñu nekk di massacrer c'est inacceptable. te lii dafa méngoo ak li nga xamante ne dañ ko doon xeex ba amoon yaakaar ne jëlee nañ ko fi mooy l'injustice te suñu réew dafa war a nekk un pays de démocratie te loolu la ñu gëm te fii ñu toll ñii ñu jàkkaar loolu ñu ngi salfaañe la démocratie dañoo xeex lu bëree ba ay sénégalais ñàkk seen bakkan ay nit dee pour tout simplement qu'on puisse préserver la démocratie de notre pays ñaaw na nag ci nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekk ndaxte ñun duñu ay criminels ñun ay kilifa lañu nous sommes des personnes responsables te gëwuma ne tooñ nañu qui que ce soit parce que nag ñoom dañoo décider woote seen woote ñi ngi arena ñi ngi célébrer parce que ñoom ñoo ko tal ñun suñu option moom mooy dem fi nga xamante ne crise moo fa xew urgence moo fa nekk te réew mi ñëpp waroon a taxaw dem jàppale leen parce que ñii ñu fii ñu jëm amatuñu fu ñu dëkk ndox mi jël na seeni kër école yi tëj na amatuñu lu ñu lekk donc ku nekk ci ñun képp koo xam ne mën nga ci dara c'est un devoir citoyen que nga jàppale leen aujourd'hui suñu devoir citoyen boobu la ñu bëgg a teree def ñun nag xanaa yàlla mais gisuma lu ñuy teree yegg incha allahu rabbi ba mën a jàppale suñuy mbokk sénégalais yi te suñu réew ñun dañ koo aar dañ koo sàmm suñu démocratie duñ ko caaxaanee lii xew ci réew mi nag lii raam ci ñag ba la jëm ñi ngi wax boobu ba léegi moi je pense que c'est une démocratie c'est une nu mu tuddati c'est une dictature qui est en gestation te bu ñu waxut buñ ci jugut dinañu gis loo xamante ne dinañu metti lool on appelle vraiment à la diligence de tout le monde les autorités il faut revenir à la raison lii dara jaru ko fi vous n'avez pas en face de vous des criminels et une opposition a le droit d'exister est-ce que dañu war a mën a nekk ci réew boo xamante ne lu ñu foog nekk lu ñu wax rek looloo mën a am loolu mënuñu ko nangu démocratie du lenn
lu dul yow da nga am sa xalaat ñeneen am seen xalaat ak seen gis-gis loolu waruñu ñu ko mën a tere nous ne mettons pas le président de la République en danger parce que nag Ndakaaru la dëkk ñu dëkk Ndakaaru xanaa duñ ñëw ba Bakel di ko fi wër moom taxuñu woon a jug. te ba ñuy ñëw sa nekk fi woon mu ngi woon Kédougou il était à Kédougou ñu ngi Bakel ñu jàpp Bougane Gueye Dany je précise que ne Bougane Gueye Dany dañ ko violenté avant ñu koy jàpp dëgg gis ngeen image yi nous avons tous été violentés dans nos équipes am na ay nit yoo xam dañu blessé kii nekk suñu kanam rek loxoom bi montre-moi ta main mu ngi dagg. montre gis nga nii ak yeneen ñi nekk donc nous avons tous été violentés si loo xamante ne lan la dañoo bëgg a dem seeti suñuy mbokk ay sénégalais comme ñun indil leen suñu ndimbal c'est-à-dire que ñun suñuy poche la ñu jël dem pour dimbale suñuy compatriotes ñu ne ñu doo leen fi dimbalee seen i compatriotes dinañ leen barrer le chemin doo leen fi jàllee doo leen dem mais on est dans quel pays mais c'est inacceptable ce qui se passe dans ce pays on est dans quel pays lii mënuñu ko nangu et on l'a dit on le répète on n'a pas renoncé fii may wax ak yéen wax naa leen ko encore une fois ñu ngi contourner pour dem Bakel par A ou par B on sera à Bakel incha allahu rabbi par A ou par B dinañ gisanteeg suñuy mbokk suñuy compatriotes yi nga xam ne ñu ngi nekk si ay jafe-jafe loolu kenn mënuñu koo tere. et on exige la libération de Bougane Gueye Dany le plus rapidement possible. Parce que c'est une forfaiture. C'est une forfaiture, c'est de l'injustice totale et ils sont dans l'illégalité totale. amul loo xamante ne def na ko fi lu mérité ñu jël ko def ko nii ñu ko def sonal ko xotti ay yéreem dugal ko par la force ci oto bi yóbbu te fii ñu toll kenn waxu fan lañ ko yóbbu ak ci yan conditions la nekk. Donc la situation est grave, l'heure est grave. Et il faut préciser que c'est son droit qui a été violé. Le droit de se déplacer. Tey mu ngi ci suñu constitution, la déclaration universelle des droits de l'homme amul benn citoyen bu ñu war a téye ne ko waroo jàll. ñi nga commencé nañ ko ci aéroport bi xool ku leen neex ak ku leen neexul ne la yow mi de doo jàll suba ñu ne la non dañ lay bàyyi finalement di nga jàll. léegi nag moom lañ commencé waat encore duñ la jox dara duñ la indil note. amul benn décision bu ñu jël comme ça rek ñun la neex doo dem mais on est dans quel pays c'est inacceptable et ça nous le condamnons nous demandons ñëpp ñoo xam dañuy défendre les droits de l'homme ñu condamner ko la libération de Bougane Gueye Dany sans condition est exigée parce que dañoo salfaane ay yoonam dañoo salfaane ay droits am dañoo salfaane yoon c'est inacceptable donc ñu ngi nii ci yoon bi bu ñu fàtte li ñu xeex li sénégalais yi en particulier fàtte xaju fi parce que yàggul dara juróom-ñaari weer rekk ci xew ci diggante bi dañu amoon yaakaar nekk yu mel nii dootul xew ci Sénégal ndaxte nag bu ñu demee ba ñun ñu sénégalais yi mën a réussir fal benn président de la république bu jeune jàpp nañ ne que réew mi teg nañ ko ci loxo ñoo xamante ne dañu jeune jàppoon ne que ñoom dañoo xeex injustice donc du ñu appliquer l'injustice mais fi ñu toll nii xokkatal gi ñu leen doon xokkatal moom la ñu bëgg a ëlbatiku di ko xokkatal l'opposition sauf que nag à la différence c'est que cette fois-ci ils ont en face d'eux des jeunes comme eux. Ils ont en face d'eux une opposition très responsable, très mûre et très mature. lii ñu ñuy woo bu ñu sañoon duñu leen ci wuyu si ñun nag violé wuñu aucune loi. Nous sommes dans nos droits et on demande comme ni mu ko waxee on exige la libération rapide de Bougane Gueye Dany et on ira à Bakel inchallahu rabbi. Il faut rester connecté, il faut nous suivre dinañu jéem xool yoon bu mën a nekk mais waa Bakel dañ ñoo soxla te foofu la ñuy dem inchallah nekk ci seeni côté jërë ngeen jëf.